aduna wërngal képp nekk ci njàqare tiitange réew yi di tëj seeni frontière ngir mën a mucc ci woppi covid 19 ji moo ni de mu ngi doon yëglu gannaaw bu mu dooree ci réewum Chine ci mois de décembre waaye dañu ko doon ñàkkal fayda organisation mondiale de la santé doon ñaax réew yi ci ñu gën a fagaru balaa woppi coronavirus ji di yegg si ñoom. ci Afrique ay nit nekk ci internet bi naan feebar bi du fi dugg ndax jant bu fi nekk ak nit ñu ñuul ñu doon. Sénégal altine ñaari fan ci weeru mars 2020 kaam bu njëkk si la ko enregistré kii doon ab doomu France tax ñu bëri jàpp ne lu ñu doon wax dëgg la ndax feebar bi du dal nit ku ñuul dina wuteek loolu ca lay am fukki fan ak ñaar ci weeru mars 2020 Sénégal bu njëkk bàyyi ko Italie jaar Maroc yegg si Touba indaale doomu jàngoro bi wàll ko ñenn ci njabootam samedi fukki fan ak ñeent ci weeru mars 2020 cas bi di gën a critique njiiti réew mi Macky Sall jël dogal dakkal mbooleem lu doon xew-xew ci réew mi tëj école yeeg université yi yóbbu ndongo yi ci vacances su ñetti semaine ñu ne déetuwaay ministre de l'intérieur jël dogal tere li nga xam ne moo di julli juma doon aljuma boo xam ne dootuñ ko gaaw a fàtte moo di aljuma ñaar fukki fan ci weeru mars 2020 ay imam yu bëri ñi teg leen loxo tax ñuy laaj ndax lii moom xeex covid 19 la wala xeex diina.